dal leen ak jàmm ñu xëy taxañ yéenekaay xëyandoo tàmbale ko tribune yéenekaay dikkaat na ci campagne njaayum gerte gi nag yéenekaay bi ne na mu tàmbalee neexul dara 300 milliards yoo xamante ne si boo moytu naka baykat yi dinañ ko ñàkk les producteurs naka maanaam les baykat ñoom baykat yooyu ne gannaaw ba ñu noppee naka seenu gerte gi ñu ngi koy jaayee ci marché luumooy naka di ko fa wanteer ubbil yéenekaay mi na situation boobu boo moytu naka dina dag dee gàllankoor naka Sonacos aar suñu moomeel naka moo ngay sàkko ñu dal dee saxal naka kuréel gi ñu duppee see ñaa naka ubbil yéenekaay Cour suprême naka fixé waat na beneen date 3e round diggante Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko loolee moom kañ laa jeex turbine yéene kaay di ñu yeggee ci leneen ab gendarme boo xamante ne si faux gendarme la dañ ko arrêté fekk ci moom 11 pistolets ak 9 munitions yoo xamante ne si police moo ko dal dee jàpp Sénégal moom kaaraange zéro le quotidien yéene kaay di kat Sénélec ak programme tarifaire 2023-2027 de l'eau dans le gaz nag ubbil yéene kaay mi ne retard nag yéexte gi am ci production gisement bu yaakaar société bi nag dina continuer di luy ay centrale thermique waaye nag amul benn baisse de tarif boo xamante ne si dañ koy séntu naka fi ñu toll ni yéene kaay bi de quotidien moom la xëy fësalaat ñu fësal leneen te moo di rek enquête yéene kaay kii contrôle la justice laaj la xëy samp nag ne ana kan rek mooy contrôle justice bi dossier politico judiciaire bi nga xamante ne si moo dox ci diggante Ousmane Sonko ak ñeneen yéenekaay bi ne naka fintu ne ab parquet boo xamante ne mu ngi échappé à plus de sans contrôle nag yéenekaay bi ne booba ak léegi nag yoon ak Ousmane Sonko daanaka xëy na mii ni dacee bëri le procès le plus dangereux de Sonko Mame Mbaye Niang nag loolee fixé nañ ko niki 4 janvier 2024 nag sa cour suprême moom ak Ousmane Sonko nag fintu ni lépp dana leer en cas de confirmation décision bi nga xamante ni cour d'appel jëloon na ko nag Ousmane Sonko bu yóbbu mu xam ne bokkatul ci mbir mi depuis affaire Khalifa Sall le rabat d'arrêt n'est plus naka suspensif yéenekaay bi xëy na koo fësal Macky matérialise les promesses au daara la mu diggoon daara yi nag def na ko ndax am na benn direction nationale des daara boo xamante ne si samp nañ ko ni ko démb naka tànn ak directeur boo xamante ne si moo fas yéene jiite loolu Walfadjri yéenekaay di kat ci dépôt de candidature leader Pastef Sonko se livre aux 7 sages fi ñu toll nii Sonko nag ëllëgëm nag laalu na ci 7 sages yooyu nga xamante ne si ñoo seq conseil constitutionnel la longue errance des envoyés de Sonko ak ñamu àndal moom fi ñu toll nii sonn nañ dëgg les portes de l'administration sont reformées partout nag fu ñu dem nag ñu dal di koy tëj mandataire am huissier ba nag dañu ne lankal ñu yegg sa foofee na nga xamante ni moo di CDC ñu ne déeta waaye Ayib Daffé ak maître Célestin Ly dañ leen a bloqué naka ci buntu ministère de l'intérieur la ñu bëggoon yëpp nag amuñ ko fi ñu toll nii gars yi mayu leen dara tëj ràpp lañ leen defal seen buntu nag yéenekaay bi dara na alutin nee na il faut que ñu am ak dialogue boo xamante ne si dialogue de la dernière sax lañ ko dal dee tuddee surtout àddikat ci 9141 candidats interpellé naka ci li nga xamante ne si moo di Barça wala Barsaq ci diggante naka juróom-ñaari weer yi nga xamante ne si ca la ñu dal dee génn te mooy quotidien di carte présidentielle 2024 Karim Wade Khalifa Sall ak Sonko naka seen mbir dara leeragul ci ak parrainage yi nga xamante ne si moom lay aju ci député yi ne nag bien que les parrainages élus soient moins nag risqué nag yéenekaay bi ne fi ñu toll nii am na ci ay assurance yu xamante ne ak risque validation seen candidature par conseil constitutionnel moo tax mu ne ñoom ñett ñoo ne di Khalifa Karim Wade ak Ousmane Sonko seeni ëllëg ci élection présidentielle yi dara leeragul ci audience en cassation nag la yéenekaay dikkaat na ci combat suprême diggante Sonko ak Mame Mbaye Niang loolee nag niki le 4 nag janvier lañ ko fas yéene amal yéenekaay bi ne lu mu ci doon ni nag bu cour suprême dal dee dëggal nag li cour d'appel jëloon nag bu yóbboo ñu xam ne nag Ousmane Sonko élection am nag ci 2024 bi dootul mën a ne meeting à Paris investiture PS ak AFP nag ak week-end bi nga xamante ne ñu gën a investir de la paire nekki tey jii Amadou Ba bruit de démarrage coow lu bëri naka topp ko analyse spécialiste naka ci regain bu nga xamante ne si moo am ci léthargie bi yéenekaay bi l'observateur ma la xëy fasim l'observateur xëy na fësal leneen moo di jafe-jafe ak métital yi nga xamante ne si soxna yi dund naka wàllum viol ak agression sexuelle naka ñu ngi koy dund yéen ci victime naka ñoo ngi remonté seeni sekkal naka tey jii ngir fësal seeni sentiment bu xamante ni ñu ngi koy dund coono dëgg la ñuy dund ak naka ak xel mu métti ñoom ñi nga xamante ne si dañ leen a teg lu métti ci wàllum viol bés bi le jour dikkaat naka deltuwaat ginnaaw recherche naka infructueuse naka de la pierre précieuse diamant un roc naka nee na ab mission prospection bu ONU naka ba muy découvrir juróomi diamant bu xamante ni 0,64 carat la woon un mémoire faculté des sciences nag yéenekaay bi ne ab manque jumtuwaay boo xamante ni si mat na moo tax rek ba fi ñu toll gis fi diamant dina jafe lool yéenekaay bi di bés bi le jour fa la xëy fësal na leen te moo di mbiru Ousmane Sonko nag accentue la pression cour suprême estati na naka différent mu li dox diggante ma ko Mame Mbaye Niang ni ki ñeenti fan weeru janvier yor yéenekaay ne 1948 à aujourd'hui nag de l'hégémonie aux enfers PS moom ko yóbbu nga xamante ni si dee na bu yàgg nag ca clinique ba moom mi nga xamante ni si jébbalu na nataalu Aminata Mbengue Ndiaye ak Serigne Mbaye Thiam la xëy ne dajjaara naka ci xëtam bu njëkk di wane ne nag PS nag la mu doon peese na mu meloon naka di boy fi ñu toll ni demeetu ni ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg